wax ma wey na jannati moo kum fa nekkal foofa baax ma xam ni xencu ay mbiram bu wér te siiwal ay jikkoom bu wér te fonk waa këram moo ma jëriñ ci faasa baax ma xam ni xencu ay mbiram bu wér te siiwal ay jikkoom bu wér te fonk waa këram moo ma jëriñ ci faasa baax wa saabiquuna saabiquun yàllaay borom kun fayakoon ay waaye mag ña fi newoon raw nañ ci géeju faasa baax ay ku la suuru maa ko tiit lamp du lii la wer di nit waxantumaat la jant nit jaaraama bay faasa baax neexoon ma xam la mag ña xam ca say ximoor suma adoo ñu ne xeram di teewlu nag ba am ngërëm lu bàyyi ko ca faasa baax defal di jiital nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi te kattanal ko te dolli ko ak wér ba lim naal ci naali maam bi mu def ci lu kawe njortam noonu lañ koy ñaanal xalifa Baay Faal yi mu yeggale naali mi naal ci toolu maamam di nuyu Cheikh Abou mi toogal jotaay bi Cheikh Mouhamadul Mamoun di nuyu Serigne Sidi Mbacke mi toog jotaay bi Serigne Hamidoun di nuyu Serigne Cheikh Bakhoum mi nga xam moo fi teew jotaay bi Serigne Mor Fass ak bunt kër yi Daaru Bakhoum yëpp di nuyu Cheikh Abdou Ahad Bakhoum mi nga xam ne moo fi toog jotaay bi Serigne Mourou Bakhoum di ñaan mu yàgg fi ca wér ànd koog mboolem ay rakkam kàddu gi nag kàddu yi ndénkaan la rek ak cant ndax jotaayab jamono ji xat na waaye nag du tee nañuy fàttalante ndax suñu borom moo ñu ko digal fa inna shikra tanfa'ul mu'minin ay julli fu ñu daje war nañuy fàttalante ndax fàtte yàlla sax yombut waaye nag du tee ñu koy fàttaliku ndax faatiha waxtu wu ne des na ko baamu ay yoon kon fàttali leen mënta ñàkk mooy bis bi ñu bokk ak fa ñu jëm ci ak seegut ñu war cee fàttalante tuuti ndax dañu koo bokk bu kàddu yooyu jàllee mooy jëf yoo xamante si nii dañu koy war di jëf suñu diggante ak sëriñ bi wala ñu koy jëf suñu diggante ak taalibe yi ñu sëriñ Tuubaa booleel jëf jooju nag daa war a nekk jëf ju rafet ci kenn ku ne war ko ci sa morom ndax ku ne xam na ni kii ñu fi daan waxtaane mu daan toog ci photo bii ku ne xamal na nam daan jëflante akub sëriñam muy jëflante woo xamante ni ab sëriñam moo mujj di ko seedeel murid saadix kon ku ne loolu war nga koo jéem a jëm am ci sab sëriñ mu seedeel la jëf jooja nag du wenn yoon woo xam danga koy jëf rek am ko muy li xew ci suñ jamono jii ku bari million di dégg murid saadix te mën naa xam sax jëfoo ca sëriñ ba lu mat junni ndax bëri na ko wax mën naa ñëw ci kër sëriñam sol yéreem bu mag bu duggee loxoy neen lay jox sëriñ bi génnaat dem ku ko gis ca mbooloo ma te seetloo amoo ràññee jàpp nga ne lay dox ci kër sëriñ ba moo ko fa def fekk na ñi jàppe borom bu buy woyof ñoo koy def kër sëriñ yi ci ëpp mën nañ borom bu buy woyof yi ñoo fay jëf jëf ndax ñoo ñooy joxe seen alal joxe seenu ñaq ca loolu mooy yoon wi doole ak alal ku amul doole am nga alal ku amul alal am nga doole ndax sëriñ bi mën ngaa ñëw jox ko sa addiya xamoo ba xam addiya ja nga jox sax nangu nañ ko ndax sàkkin wa nga ko sàkk ak kan ko jox ba xam fan la ko def waaye ku tur saw ñaq ci sëriñ bi bu la ñaanalee bu la ñaanu kenn mën laa tee am lu baax kon bis bii ñu nekk saa bu ñëwee war nañ ci fàttalante jëmm yoo xam ne dañ daan ànd ak ñun di ko liggéey muy mel ne ka sosoon mbir ma muy Sëñ Gaawaan mën nañu jëmm ji ay sëtam rek ñoo fi nekk kon mën nañ mag ña wëy nañ bu dee Daaru Baaxuma mën nañu ay sët rek ñoo fa des ak lenn ci ak njaboot kon li des bëreetul li des nag suñu diggante mooy jaamu yàlla mooy baat bu ñoroon sëñ bi
daan na yegg alal ji ngeen may jox ngeen jub te jaamu yàlla moo ma ko gënal kon ku ne xam ne sëriñ bi fonkoon nag jaamu yàlla fonkoon na ak jub ca ko xool bisub kergam ba xam ni lépp lu mu am liggéeyal ab sëriñam moo ko may ak jaamu yàlla gu wér goo xam yemalewu ko ak dara kon loolu ñun ca lañu war a xeeñtu xool ko di ko doxe di ko waxe bu ñu wéetee ak bu ñuy wettili ko fu ñu nekk nañuy jiital suñu ngor moo xam ab sëriñ nga moo xam ab dong nga foo nekk na ngay jiital ngor jiital jom ndax ñun njabar gi donc sëñ bi koo ko mos wax ni ko ñaanal ma naa bu ngeen saxee ak jub ak jaamu yàlla lu ngeen bëgg yàlla def te boo xoolee jëm yi xam ne loolu yàlla def na ko ndax sëñ Amidou ku ne xam ne ne am na ngërëmul sëñ Mourou Mamoun te sëñ Mourou Mamoun ku ne xam ne ne làq na ngërëmul sëñ Touba te sëñ Amidou moo seedeel sëñ Mourou baax murid saadix ndax ay leetar yu ëpp téeméeri leetar yoo xam lu mu ci bind murid saadix la cay jiital ca murid saadix lu mu ne na loola la kon nañ jéem a doon ay murid ci jéem a dooni saadix jéem a dooni murid jéem a dooni saadix sax ci ak jub di ko doxe di ko wax bañ koo fesal ci kaw rek ca ci biir ga di caay-caay loolu mën nañ jikkoy sondeel la di leeral nit ñi di lakk sa bopp te sëriñ bi doxewul noonu bañ na ko ba ne fu ngeen ma fekk leen ma fa bu leen fëgg nga xam ne kon kooku ma nga ca la ko war kon ñun suñu fi bàyyee ginnaaw war nañoo dollee ak góorgóorlu bu baax ndax li tax ma wax loolu mooy ki moom jur gi sañ naa jàpp ci jur gi di maye waaye ki ñuy sàmmloo sañ naa mayam soow waaye sañ te may ak jur ñun nag dañuy sàmmloo sañ ñoo mayam ak jur waaye sañ na ñoo mayam soow bi nag mooy di leen jubbanti ku ci ñu bàyyi la ak sa bopp ba léegi la ngay jëflante ak sa borom loolu yow la waaye moom mi wàcc na ndax la yàlla diggal sa diggante ak moom muy digle ak tere def nga ko kon léegi des mooma ba ëllëg yow la xamee du ngeen la yoo yéen ñaar loolu dañ koy jàllale diggante Sëñ Góora ak maam Cheikh Anta diggante Sëñ Mor Faas ak Sëñ Mourou Mamoun diggante Sëñ Mourou Mamoun ak Sëñ Amidou ak Sëñ Mourou Baaxum lenn lu nekk des na ci leeral ay baat tuuti doo ko jàll ndax jamono ji xat na ndax Sëñ Góora Baaxum ku wàlliwu taxaw seedeel la ni la ëllëg yomel xeyam doo layal benn taalibe ndax loo am man nga ko jox kon kooku wàcc na Sëñ Mor Faasa Baaxum ak Sëñ Mourou Mamoun ku ne xamal na daaray bépp lu fa mosaa ñore du jaay ca kër ga ci Sëñ Mourou Mamoun lay ñëw direct ba ci màggalu Daaru Salaam gii bu mosaa jot saabu sax du ko joxe ndax boo ko waxee mën da ngay sot lislaam kon ku ne xamal ni ma nga ca la ko waroon ci digganteem akub sëriñam te li gën a doy waar mooy la waxoon Sëñ Mourou Mamoun mooy jox gii ma lay jox sama bopp li may jaayante mooy taalibeb Daaru Salaam fu mu nekk sama bëtaŋ ci moom la ca war maa koy def boo doon woy ci yoonu muy doo dégg benn sëriñ bu benn taalibe boo ko gaante ci sëriñam ci Sëñ Mor Faas lañ ko mos a dégg ci lañ ko mujj dégg néew ma nag nopp du ko dégg waaye dina yeex ndax man nga ko wax ngir nafsu rek waaye la waxoon ku ne xam na ni am na ndax jëf na ko digganteem ak Sëñ Mourou Mamoun Sëñ Mourou Baaxum mii jëf na ko digganteem ak Sëñ Amidou ndax daan na wax naa fa sama bët xongew su ma la gisee sama xel dal kon la ko waroon digganteem ak Sëñ Amidou nekk na ci ba bañ ko noppee gis ndax daan na wax naan sëb sëriñ bu mu xam sax am fulla bu mu xam sax tàyyeel ndax bu xamee sax am fulla du la defar loo ca pot bee bu ne may ma ci pot bi ma naan bu ci naanee mën nga am ak njariñ bu xamee sax tàyyeel du la liggéeyloo kon ñaar yooyu nañ ko nëbb suñu diggante suñu sëriñ nëbbu ko ci bu baax ba buñ ko xam bu nekkoon ci ñun sax bu ñuy ñëw gi sëriñ bi war nañ koo mën nëbb ba dellu doo koo génne ndax kërug sëriñ moom loo fa yóbbu boo dee mën ngaa gis lu ëpp la nga fa yóbbu
boo nee dara doyu fa fekk na am na lu fa manqué waaye sam xel a toll foofu ba nga dara manqué wu fa rek ndax gis melokaani kër ga waaye kër du xeeb dara ba ci almet boo ko ŋàbbal jox ko sëriñ bi am na fu mu mën a dem kon li ñuy jox sëriñ bi muy néew muy lu bari buñ ko xool ndax lañ koy jox la muy dajoo ko ëpp fuuf ndax bari na sëriñ soo xam ne bu nit ñi reeree war a tëdd lal nañ seen siyaar fas yéene jàkkoo ak seen borom ndax ñii leen yàlla booleel ca xamu ëllëg nu muy def ak ñoom ca ku ne xam ne ëllëg yemale xam dërëm boo am des na laaj foo ko jële ak foo ko def kon nañ moytu bu ëllëg yomal xeyaamee ñuy jàppanteeg taalibe yi téere baat nañ koy moytu bu baax nañ koy moytoo nag mooy lépp loo xam ne si luñ suñu borom digal la nañ ci nekk lépp lum ñu tere buñ ca gis ndax sëriñ bi daan na ko wax dee leen moytu ak po ak xarit ak àndandoo dee leen ko moytu ndax koo bokkul jikko mënu leen a ànd ndax ñaari nit buñ doon ànd kenn def na ko suul noonu bu yàggee léegi kenn ki bëgg koo fekk ba ci borom xam-xam nee na boo bëggee baax da ngay ànd ak ku baax kon sëriñ bi nii mu yore njabootam bi nii rek lañu mel nekk ci jub nekk ci jaamu yàlla sim kem kàttan di ko doxe di ko waxe léegi des na dañ ko jël bàyyee ko suñu borom bu nangoo jëf ji baax na bu ko nangul xeeñ waaye lañ war a njanga ci ndax yàlla moom jëf ji mooy ak jaamu ji dara wàññi ko ci dara bu ko julli ñëpp doon jaamu mën naa xëy dugal ñëpp sawa du ko wàññi dara bu ko ñëpp doon moy mën naa xëy dugal ñëpp àjjana du ko wàññi dara waaye lim ñu digal nañ koy def ndax daa sàkk ñaari mbir wii da koo teel boppam bii dañu koo bàyyee ndax dañu wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun dama benn nit ak jinne ngir ñu jàmm ma ne wa maa min daabatin fii l-ardi illaa alaa llaahi rizquhaa wërsëg moom fu ay nekk maa la ko yoreel comme li nga xam yàllaa ñu ko yore jëru ñu ci rey suñu bopp ala kulli xaalin boo tëddoon sa néeg tëju nelaw nit a lay fëgg jox la ko lii nga xam ne nag soo ko deful kenn du la ko defal nañ ca góorgóorlu ca loola la Sëñ Saali waxan rek mu yàlla sàkk na ñaari biir muy sa biir bopp ak biir bàmmeel sa biir bopp bi bàyyee ko yàlla moom mi la ko sàkk dina la jox lu mu ci def biir bàmmeel nag loo fi deful doo ko fekk waaye nag alhamdulilah bañ amee Sëñ Mor Faasa la mu waxan ca waxam joree jë dañ ne sàmba mënu kanam man ginnaaw moom ba mu des sàmba mii ni ko dugg sama gaal kenn du ko wisit kon yàlla nañ dugg ci biir gaal ak suñ góor a ñu ngi leen sant taalibe yi bu baax a baax a baax a baax ci di leen ñaanal tawféex ak taysiir lépp loo xamante si ni mën ngeen ko ren bu déwénee yàlla ngeen mën la ko kawe te mu ànd ak jàmm te kenn bañ a manqué ci barkeb suñ góor a barkeb suñ Mor Faasa baaxum barkeb suñ Muru baaxum waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf Serigne Mbacke Bakhoum ci kàddu yooyu matale ne am na solo lool yàlla suñu borom may nu amul dégg ak topp kon bu ko defee dañuy wéy programme bi rek jox Serigne Mor Faasa Mbaye kàddu joriñ bu ko defee mu ubbi bàjji bi kanji incha allah bàjji bi moo ci topp waaye ci njabootu Serigne bi ci soxna yi soxna Maane Bakhoum mi ngi fi ak soxna May Bakhoum ak soxna Ma Isa soxna Aysa Bakhoum mooy mi ngi fi ak soxna Aada Bakhoum kon bu ko defee ñu wéyal programme bi rek jox sëñ Mor Faasa Mbaye. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa kër Seexul Xaddim ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare siyaar bi nag dañ ci jiital
xalif général kullu murit Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fii te ànd ak wér ak mbooleem njabootu Seexul Xaddim yépp di santati nag bu baax Sëriñ Touba ndax dañuy bañ a guddal ndax sangu su tedd si toog war a am kàddu yu ndénkaan yu ñu war a jëm ci ñun li ñuy sant Sëriñ Touba mooy bi ñu yàlla booleek moom suñ borom defal nu tawféex ñu bokk ci njabootu Sëriñ Mor Faasa Bakhoum kon cant googu dañ koy dugal ci li ñu Sëriñ Modou Bakhoum waxoon muy dénkaan muy nañu bàyyi jàmbat tey sant Sëriñ Abdou Lahad Bakhoum ñu ngi lay siyaar bu baax a baax di siyaar sarak bopp yi nga xam ni tubaarkàlla ñu ngi ànd ak ñun bis bi waaye yàlla dogalit lépp luñ def ñoom rek lañ koy defal ngay jëmmi Sëriñ Modou Bakhoum nag lépp loo xam ni taalibe bu bokk ci kër gi jëf na di mbokk di xarit lépp ci sa jëmm ji rek lañ koy jëmale mooy lu ñuy joxe ci yow lañ koy jox lu ñuy wax yow lañ koy wax loolu nag dogalu suñu borom la waaye nag ci biir cant gi nag ci laa nekk ndax yàlla dogal na sa rakki bopp yaa ngi nii toog ñu nangul la lépp sëñ bi nag bi mu ñu waxee nañu bàyyi jàmbat tey sant looloo tax ñu bëgg a jël lépp sëriñ bi teg ko ci sa loxo seedeel la ni ci cant rek lañ nekk guddi ak bëccëg bu ñu lekkee dañuy sant bu ñu naanee dañuy sant jooy sax bu ñu ko defee dañuy sant kon sëriñ bi dañ lay seedeel loolu ñu leen digal loolu ca la ñu nekk moo waral mbooloo maa ngi nii jóge nag ci dëkk bi bërëb yu fasanti ko ci réew mi itam ci Sénégal bërëb yu fasanti ko ñëw teew fii ngir yàlla ak sa way jur wa nga xam ni bariwaa na ñu nekk fii ñoo xam ni ñi ci ëpp ginnaaw sëriñ bi lañu ñëw muy ginnaaw sëñ Mor Faasa Bakhoum kon sa way jur wa rekk lañu xam xamuñu keneen lu nekk ci ñun itam moo ko def moo nu teg ci yoon wan ñu yoon xamal nu nan la ñuy liggéeyal suñu borom loolee nag ca la ñu nekk moo tax biñ ko noppee gis itam sa jëmm ji rek lañu xool waaye lañu doon gis ca moom rek lañu gis ci yow dara muy ci moo tax fa ñu tegoon suñ tànkit lañ koy teg duñ ko teggi mukk la nga fi daan gis rek ngay gis yàlla na yàgg te sax yow it baax yàlla na nga fi yàgg te wér yàgg sa mbokki bopp yi njabootuk Sëriñ Mor Faasa Bakhoum ci soxna yi ñépp teew nañu buñ ci tuddee soxna Jaara Bakhoum ak soxna Aysa mii rek dañ yóbbaale ñi ci des ñëpp waaye ku nekk gis nañ la ci kër gi njabootuk Sëriñ Modou Bakhoum itam jigéen ñi ñépp gis nañ leen soxna Aada Bakhoum a ngi nii di seen mag kon wane na ni dëkk bi am nañu gan waaye gan gi nga xam ni moo ñëw ci dëkk bi ndax liñ ci jubloo wax ci melokaan woowu mooy kenn manquéwul bu kenn manquéwul nag dañuy xam ni dëkk bi am nañum dalal loolu nag ak cant yàlla la kon dañuy sant ci sunu mbokkum taalibe ndax fii dañuy wax ni ay taalibe rekk a fi daje ndax Sëriñ Abdou Lahad moo ko wax nee na ñun ñëpp ay taalibe la kon dañuy sant Sëriñ Modou Dialibatu bu baax muy suñu sëriñ di suñu lépp lu ñuy def ànd na kook ñun
dëkk bi sax bu déggee ni ñi ngi ci programme sàngam lépp lu mu jàppoon da koy bàyyi ñëw teew kon dañ koy beral cant bu baax sëriñ bi di la ko seedeel di santit njabootu sëriñ Abo Mbàkke yi nga xam ne teew si nañu ci bis bi sëriñ Abo Mbàkke moom sëriñ Modou Boussa Dieng sëriñ Modou Mbàkke mi ngi fi ak sëriñ Fallu ak sëriñ Ousseynou ñu ànd ak sëriñ Ibrahima Diagne sëriñ Jili Gueye itam mi ngi fi moom sëriñ Gumba loolu day firndeel ni rek sëriñ bi bis bii nii nu ko fonkee taxaw ci di ci liggéeyal sëriñ bi noonu la ci kilifa yi amee xeememteef ba bàyyi seen yitte yëpp ñëw teew si ci bis bi kon dañ leen di sant ñoom it bu baax ñaanal leen suñu borom yàggal leen fi te may leen wér sëriñ Basiru Mbàkke ku ne xam na ko sa digg ak moom it fi la yenn sëriñ Njoogu Touré itam ñëw na fi ànd ak njabootu sëriñ Góora Touré yëpp te sëriñ Góora Touré xam nga diggam ak sëriñ Modou Baaxu muy ku baax ku ànd ak ñun nag ci liggéey bii muy liggéey bii nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal sëriñ bi kon dañ lay seedeel ak cantam jëme ci moom ñaari kàddu yi nga xam ni moom lañ ciy dolli rek tëjee benn bi dañ ciy jiital waa koñ bii ñii ñu dëkkal macha allah kenn ku ci nekk ubbi nga sa kër yaatal na lu nu fa soxla ci ñun la des loolu nag sëriñ bi dañ leen koy seedeel muy taxawaay bu rafet amuñu seen fay dañoo mënta tudd kii bàyyi kii rek waaye ñépp lañu sant mu mel ni nag sëriñ Modou Bakhoum daf ñoo booleeg ay daayira yoo xam ni dañoo dëkk ci yeneeni dëkk ñoom ñépp it ñu bàyyi seen yitte yépp ñëw teew si ci bis bi indaali seeni àddiya loolu it sëñ bi ñu seedeel la ko fekk suñu ànd ak ñun liggéey bi itam mun ci tuddee nag Daaru Bakhoum muy daayira Daaru Bakhoum tudd ci itam daayira Tooro dina yóbbaale ñépp loolu nag jubluwaay bi mooy dañoo teel a ñëw démb ànd ak ñun liggéey bi fu ñu teg suñ tànk ñu teg ko fa ànd ak ñun liggéey bi looloo tax ñu tudd leen ngir ñu yóbbaale ñi ci des kon bépp daayira boo xam ne aju na ci kër gi jëwriñ ja ñëw na indaale seen àddiya bi ci des nag nga xam ne ci taalibe yi rek la jëm waaye du suñ waxi bopp waxi sëriñ Modou Bakhoum la moo wax ni bëgguma lu dul ci yéen ngeen ànd nekk benn ànd nekk benn nag bu yemee ci ay wax téléphone mën na ko waaye dafa bëgg ñuy gise di toog di saafante di waxtaan moo waral mu dugal nu daayira bii ayu bis yu ne ñuy toog di daje di waxtaan loolu nag mooy tax ànd bi mën a nekk kon ngir yàlla mbokki taalibe yi nañ xam ne daayira yi muy réunion yi nga xam ne ñi ngi koy def yenn yi fukki fan ak juróom la yenn yi semaine bu nekk la kenn ku ci nekk xam ni fukki fan ak juróom ñu jàpp ci benn bés ñaari waxtu lañ ci war a daje ñaari waxtu yàggul ñu jagleel ko sëriñ bi kon loolu war naa yomb te sëriñ bi moo ko digle booloo leen nekk benn kon nañuy daje di waxtaan di saafoon te lépp loo xam ni waajal nañu ko ci daje yooyu rek lañ koy mën a programme ci lañ koy mën a waajal programme kon daje yi mënta ñàkk mbooloo mu ci nekk nag teew ak teg mooy tax mu mat sëkk ci li nga xam ne moom lañ koy doyee ndax ku ne xam na ni lii fi nekk nii ci jataay bii xëy ñu xëy def ko dañ ko waajal waxtaane ko kon kenn ku ci nekk na jël ay matuwaayam xam ne sëriñ Modou Bakhoum moo digle daayira bii naam jàpp nañ ci nag di ci dox waaye nag ñi nga xam ne doxuñu nag nañ génn tey dox te xam ne digal la sëriñ bi wax na ni luñ mën a dajale ci àddiya yët ko ak lu mu bari bari ñu ànd nekk benn moo ko gënal kon nag mën nañ ñaar yépp nag
mën nañ dajale àddiya di ko yët mën nañu booloo nañ ko def loolu sama mbokki taalibe yii la jëm. bi ci des mu wax ni képp koo xam ne sas nañ la doonte junni la nga làmb sa poos daj ca ñaar fukk joxe ko yàgg borom junni ba yéen a yem payoor sëñ Modou Bakhoum ma ko wax. li tax ma wax ko itam ba fa am jëmm yoo xam ne dañuy jàpp ni li féeg sas wa nekkul seen poos wala matul duñu dem loolu nit moo ni mel. nañ xam ne sas wi dañ koy sas ngir ànd liggéey waaye taxul bis bi jag sëriñ bi waajal na léppam ba mu jàppee ni nañ def nangam rek la loola sotti teg loxo rek a ca des. ñun nag suñuy yëfi taalibe ci la ñuy nekk nag naan nañ defante lii ak yaa sas nañ kii lii sas nañ kii lii waaye su boobaa nag na kenn ku ne xam ne ba ñu lay sas itam ngir bëgg a yéwénal suñuy doxin rek la ak bëgg mu gaaw doxin wi gaaw waaye nag képp koo xam ne làmb nga sa poos la fa nekk joxe ko te xam ne loolooy sa cër mooy sa doxin ndax daañu boole nag làmb suñu poos joxe waaye nag ñëw itam liggéey ci la bokk. kon sant nañ ñëpp ci turu sëriñ Makan Saw mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ di kilifa ak daayira bi Touba li ko wër nee na mi ngi sant waa Touba yëpp ci taxawaay yu rafet yi. kon sëriñ bi li ñu yàlla dogal ci ñun muy ñuy jëwriñu fédération bi yëpp ñu ngi lay jot li cantuk mbooloo mi yëpp ak seen ñaan jëme ci yow nga yàgg fi te wér. loolu la mbokki taalibe yónnee woon ni nañ ko jottali lu ci dëng nag ñu ngi koy jéggul waaye sëriñ bi daal yàgg ak wér ñu ngi la koy ñaanal saa su nekk ak njaboot gi yépp jërë ngeen jëf. Baye Fatou. ah waaw bisimilah. doxal Baye Dame Ngom mu ñaan balaa Jibi Kane ngay jël. sëñ bi de Baye Dame nee na. voilà sëñ déet sëñ bi moom wax na ko. balaa Jibi Kane ngay jël. aja bisimilah. ban la. bii. allah. asalaamaaleykum mbokki jullit bi. mbokki daayira bi mbokki bopp yi mbokki Serigne Touba. danañ naan nag ci yàlla ak yonent bi Sëriñ Bamba. ci Abdoulaye Bakhoum mii. ak ay mbokkam ak rakkam yàlla ko fi yàlla yàggal ak taalibe yi. noonu nag danoo am lu kenn amul. Sénégal bi ñu nekk ak bisim réew. moo jëloon avion def ci gasoil ba mu fees di wër Sénégal doo dem bisim réew léppay baax mu baax di boo ñëwul Daaru Bakhoum doo ko gis ci benn dëkk sab gasoil ay jeex rek gasoil boo ko defee sa avion wër Sénégal ba dem bisim réew ba jël si waa Sénégal sab gasoil dina jeex waaye léppay baax mu baax Daaru Bakhoum rek nga ko mën a amee kon noonu war nañoo sant yàlla sant yonent bi sant Sëriñ Tuubaa sant Cheikh Omar Fass ak Sëriñ Dóora Bakhoum Baay Bakhoum sa waajur baax wa daa woo bàcc ba mu ñëw mu ne ko naan Dame Ngom day boole naa ko uwa si fa min kulli daa bàcc mi toog li ma waaw daam bëri xam nga de suñ wax ma ne ko déedéet mu ne ma nee na foo jëm fala ma ne ko kon de sant naa yàlla mu war ba si ko ne ma géwél juddu lay bu dee am Daaru Bakhoum man sama néegum nday Dame Ngom mooy suñu géwél juddu ci kanam bàcc kon loolu dinaa ko seeral mbooloo mu sey ba ñëpp nekk ko kon dañuy ñaan ci yàlla ak borom Tuubaa yal na yàlla guddal seen fan seen Faasa Mbay mii nag yal na ko fi yàlla yàggal saa ma gisee rek saafonte naag man jox ma alalam sant ma gërëm ma kon doon li ñaan ci yàlla ak borom Tuubaa yal na yàlla guddal seen fan daara yi bépp ak léegi da yàgg na daara yi bépp ak léegi yàgg na la lii suñu Mor Fass def na ko Sénégal kon Bakhoum yal na yàlla yeggale liggéey fay loxo ci barke suñu gaawan barke suñu Amadou Mbacke barke suñu Góora Bakhoum sa maam barke Cheikh Mor Fass barke suñu Cheikh Bakhoum mii sa baay barke suñu Abdou Bakhoum mii fi nekkal suñu Góora Bakhoum kon yal na nga fi yàgg Bakhoum ak taalibe yi ak bokk yeeg njaboot bi suñ juri kan nag moom mënu ma koo fay
moom dal ma naa dama lay dugal sa lëf ba mu fees rek ndax xam naa yow sa dong yi xam naa dañuy topp ci yow rek waaye moom damaa bëgg ñu jëfandikoo ba rek kon jiw yàlla nañ fi yàgg ci barke Sëñ Gaawaan kon yàlla na fi yàlla doole jàmm amiin amiin te na fekkewaat ko lëgën ni si ñëwoon seet bu guy waaw nawet moom waaw woyof toy neex lool baaxul yàlla rek nga fi yàgg ci barke Sëñ Bamba lii nag laa daa ngoom noonu dina ko wax kenn ku ne nag da ngay fekk ka nga dendal loxo nga jox ko la ko ne ko baal maa mu ne la baal naa la kon Fatou jërëjëf loolu laa bëgg na wax jërëjëf. yow laa dendal de. waaw kon baal naa jërëjëf Baye Dame macha allah am na solo lool mënu woon a ñàkk ndax mag ñi dañoo bokk ci liggéey bi dañuy soññ di ñu dàggi kon ñu ngi ziare bu baax Serigne Alaaji Baaxum moom it teew na ànd ak ñun jotaay bi kon bu ko defee dañuy jox baaji bi kanji bu ko defee ñu maye ak dégloo rek ñu àggale li des ci programme bi incha allah baaji bi la ñuy jox kàddu gi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi sant yàlla bind ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan sunu borom tabaraka wa taala sunu sang ya ak mboolem jullit yi sa borom wàcce seen yërmande ci moom defal ko jullit bu mu fekk ak bu leen fa fekk di ñaanal sunu jëwriñ ji toog ak rakkam Cheikh Abdou Lahad Bakhoum jataayam bi yàlla na ko sunu borom yàggal lool mu ànd koog rakkam yi ànd koog mbokki taalibe yépp samay wax nag du gudd ndax li ma ta wax sunu jëwriñ wax na ko muy Mor Faasa Mbay ci kàddoog jëwriñ kon ndigalul waxal rekk la waaye du gudd ndax makkan bu joxee ndigal sëñ Mor Faasa di sunu jëwriñ ñun suñuy wax soññ sunu bopp rekk lañ cey jublu soññ sunu bopp nag mooy leen sunu sëriñ daan soññi jitaayam bu ne ci jitaay yu mel nii bokk na ca la ci ëpp ci wax ñu dellu sunu bopp ci sunu borom jaamu ko te teg ko ci sunna ci biir digal gum ni digal loola it no xam ni nun dongo yi bis day ñëw moo xam guddi na moo xam naaj na waaye du mën a ñàkk ñu ni diw dey dafay bàyyeekoo ñu tëral diw kan lañuy xaar kam noon aslamtu nafsi jëliwuñu ndey jëliñu baay jëliñu it mbokk dañ naa ana sëriñ ba ñëw na walla ku mu yebal kon jëmu jooju baat bi ma waxoon ni aslamtu nafsi war naa sagal boppam ci bu kilifaam teewee mën a seere jëmu jooja loola doomu aadama bi walla taalibe bi moo ko sàkkul boppam tey du mën a ñàkk nag muy góor gi muy jigéen ji jaamu yàlla sunu borom ñëpp la ko digal kon muy soxna yi seen ngërëm war naa jaar ci seen kilifa kay seen sëriñ soxna yooyu buñ jotee seen ngërëmal seen ab sëriñ seen sëriñ boobu ab sëriñam gërëm ko am ëmb na yaakaar kon soxna yi ñu ngi leen di digal ñi leen sunu borom booleel muy seeni seen doon seen kilifa ngeen góor-góorlu ci seeni ndigal di moytu la ñuy tere ndax ñooy seen buntu biñ dee seen bunt it wëlbatiku seen ab sëriñ doon ab sëriñam
di buntam kon bu tëraay amee sëriñ bi yëkkati kàddoom doomu aadama yi la sëriñ bay wax ñëpp dana maase ci di lii de kon moo nekkan ci jaam bii loolu nag nit ku moo koy fàggul boppam kon soññi naa ci sama bopp soññi naa ci góor ñi soññi naa ci jigéen ñi nu sax ci ak jub we ci jaamu yàlla te tënku ci liggéey bi nga xam ne sunu kilifa ga moo nu ko nose woon muy daayira bii ni ko sunu sëñ Mor Fass Mbaye waxe sëñ Mor Fass Mbaye waxe ndax daayira bii kat nun donga yi dëkk Touba sunub saga ndax buñ ne Daaru Salaam ñëw na Touba ku ne xam ne ni yaatu na te dafa fasante ko ci taalibe yi fu ñu ci dëkkee te sëñ bi it mbooloo la fi am nag waaye mbooloo moom mi nag xam nañu ni nun ñii suñu bopp ak ñu niñ ko bokkal ñëpp kenn kuy dem Daaru Salaam say dëkk fekk na la fa taggan nag teral kon lii nga xam ne sëñ Mor Fass soññee na ko muy baaxoo fukk ak juróom yu nekk ñu war a tase weccee suñuy xalaat joxe suñuy genn wàll nan ci yokk pas-pas boobu ndax lan fay jëfa suñu bopp dong lañ koy defal waxuma la saay baatin ba waaye saay si rek ñëw gi ni ñëw fii kenn ku ne nga àndal gis ngeen suuf xéwal yi nga xam ne dañ ko fi tuur te gan moom teral rek loolu nag kon nañ ci góorgóorluwaat bu baax a baax teraa ngi àdduna ji rek doyen na waaye nag yiiwu ëllëg wa lu mat a bàyyi xel la waaye teraanga ji nag daa feeñ waaye ñu xam ni dërëm addiya sunu borom la mu ci ku baax kee la mu ciy digge kon dërëm bi nga joxe ñu teral la ci sa bopp teral sa njaboot teral say dëkk denceel la ci yiw loolu kon war na ci yokk pas-pas booba salaatu wasalaam ala rasul ngeen baal ma wax. jërëjëf waa ji bi kon bu ko defee dañuy woyal rek jox seen xaalim jotaay bi yàgg na waaye mu mel ne ay yiw kese la te dañ ciy sàkku yiw bu ko defee balaa seen xaalim jël kàddu gi ci turu daayira Daaru Baaxum ñu jox kenn ci jëwriñ ñi rek mu am ay kàddu yu ci sànni ngir waajal bis bi nga xam ne moo bisu yàlla junni ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy jox kàddu gi sëriñ Abo Baaxum rek mu santal nu mbooloo mi te defal nu ci lépp tawféex wasalaam santati sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di jaajëfal sunu waaja maam Cheikh Anta Mbàkke borom gaawaan ñoo ngi jiital ci nuyoo bi xalifatul muridiya Cheikh Mouhamadinil Muntaqa ñaan suñu borom yàggal ko fi lool di nuyu Serigne Abo Mbacke Mohamed xalifab Serigne Mouhamadul Mamoun di nuyu Serigne Sidi Mokhtar moom Serigne Hamidul Mbacke di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool waaye di siyaare xalifab Daaru Baaxum Serigne Abdou Khafor Baaxum moom Serigne Gora Baaxum waaye di siyaare Serigne Cheikh Baaxum xalifab Serigne Mor Faasa Baaxum borom léppay baax di siyaare sunu Serigne bi ci suñu ginnaaw muy Cheikh Abdoul Ahad Baaxum ci xalifab Serigne Modou Baaxum ak mboolem rakkam yi mu àndal yépp di jégalu bu baaxit ci kàddu gi nga xam ni ñoo ngi koy yëkkati ci kanamu sëriñ bi waaye nag mu mel ni kàddu yi ndigal la ndigal li bu rotee ci Cheikh Abdoul Ahad mu teg ko ci loxol Serigne Khadim ku mu ko jox ci njaboot gi rek gàntu mënatu faa nekk mu mel ni nag du xam-xam wala juddu wala yar mbaa ak mën a wax ndigal la rek ñu teg ko ci suñ loxo ñu war koo jàllale waaye buñ sukkandikoo ca la sëñ Mor Faasa waxoon ci ndigal ne këyitu xaalis la màggat du ko teree jar njëgam kon mel na ni wax ji mën naa nar naa woyof ci ñun mu mel ni kàddu yi sant nag la wax waaye sant moom mënul weesu lu dul sant mu ci doon wax ba suba it sant rek la mën a doon alxuraan dañu ne in zakartum la azidannakum kon sëriñ bi nee na moo ngi leen di sant yéen mboolem taalibe yi ak bokk yi ak wëllëre yi nga xam ne fekk si na lañ fii nee na cant googu nag moo ngi ciy jiital xalifab sëriñ Mor Faasa muy sëriñ Seex mi nga xam ni mooy suñu way jur tey waaye di ci teg mboolem rakkam yi mu àndal yépp comme ni ko sëñ Mor Faasa Mbay doon jàllalee sànq di sant taalibe yépp nag di jël ceenuk cant di ko teg ci loxol jëwriñ ji mu tegal ko ci loxol mboolem donga yi
maanaam sant daa mënul weesu lu dul sant waaye nag du tee ñu am ay kàddu yu leen wax ngeen bàyyi ci xel tuuti rek ngeen xam ni Daaru Bakhoum daa am cër ci Daaru Salaam ndax sëriñ Gora Bakhoum bi maam Cheikh Anta bi ko sëriñ Touba di gane si mu wax ko maam Cheikh Anta di ko wax sëriñ Gora wax nañ ni ba mu ko koy wax da ko ni soo amee na nga ñëw soo ñàkkee na nga ñëw soo woppee na nga ñëw soo wéree na nga ñëw soo faatoo nañu la indi kon ñun Daaru Salaam dañ cee am cër boo xam ni jot na ngeen bàyyi ko xel ndax cër boobu noonu duñ sax yem ci sëriñ Gora wala sëñ Mor Faasa Bakhoum waaye suñ jàmbaar ji nga xam ni moom ngeen di liggéeyal muy sëñ Modou Bakhoum yal na yàlla yokki leeram ci taas na ci barkeem ci ñun ndaw ñi nga xam ni li tàmbalee ci man nga xam ni moom lañu xamuñu sëñ Mor jëlee naa sëriñ Gora dañu daan wax ne màggalu Daaru Salaam bu teroo soxna yi bu ñëwee di ñaan sëñ Mor Faasa danaa leen yéen a ngi sot lislaam kon ñun war nañoo bàyyiwaat xel loolu beneen ba ca toppit ñu gis sëriñ bi ni mu fonki woon bis bi ba mu daan wax ni sëñ Hamidun moo wax ni ma bis bi nii tàmbali njàng mi na la fiy fekk ñu gis ni sëriñ bi diirub li ñu xam ci moom waxtu wi nii tàmbali njàng mi fi la koy fekk foofu nag mu am ab taxaw seetlu tuuti ci njabootuk sëñ Modou Bakhoum Cheikh Abdoul Ahad mii fi toogal sëriñ Modou Bakhoum tey sëriñ bi sëriñ As Mbàkke la ko jébbal joxoon ko mu nekkoon fii ci moom ci Daaru Salaam sëriñ Xaadim mii topp ci moom sëriñ bi jébbaloon ko sëriñ Mamoor Touba Toul moom sëñ Abdul Xafoor fii ci Daaru Salaam sëñ Mor Faasa mii ci topp sëriñ bi tuddee ko waay juróom mi ngi ko jébbal sëriñ Seexuna Mbàkke moom sëñ Amidun sëñ As Faale mii ci topp sëriñ baa ngi ko tuddee sëriñ As Faale moom alaaji sëriñ Tàpp moom maam Seex Anta sëñ Mbàkke Assu mii ci topp sëñ Modou Bakhoum mu ngi ko tuddee sëñ Mbàkke Assu moom sëriñ Modou Mamoun sëriñ Saliou mi rëpp seexam kóllërente ak sëriñ Saliou Mbàkke moo taxoon mu tudde ko histoire am ak sëriñ Saliou ku ne xam na ko sëñ alaaji mi ci topp mu tudde ko sëñ alaaji Jeng ku ne dégg na ko ca Thiès ak njabootam ñëwoon nañ fi lañu yendu mu jébbal ko sëriñ Jili moom sëñ Amidou Mbàkke sëñ Amdi mi ci topp mu tudde ko sëñ Amdi moom soxna May moom Seexul Xaddim moom sëñ Modou Mamoun tudde ko man mii ci topp di doon seenum ndonga mu tudde ma sëriñ Abo Mbàkke Mohamed caatum sëriñ Modou Mamoun kon sëñ Modou Bakhoum njabootam gépp delloo na leen ci Daaru Salaam kon moom pas-pas bi nga xam ne amoon na ko ci Daaru Salaam ñun ci loola la ñuy roy ca ci loola ci lañ nekk ndax nii ñu toogee nii ak ni nu nasoo mel ni kurus du sunu njàmbaar du sunu man liggéey yëpp sëriñ Modou Bakhoum la loolu nañ ci bàyyi xel loolu nag li tax ma di ko wax mooy donga yi day am ñu tiit am ñu jaaxle am ñu jàq ba tax ñuy wax loo xam ne duñ ko xam waaye sëñ Abdou Lahad mii fu ñu tegoon sëñ Modou xam na ne teg nañu ko fa maa ci gën di doon gone te lu ma sant ma def ko bu ma sëfoon ni mbaam ma jël te ni ma mel noonu la ñii mel loolu lu ma leer la ndax dama bëgg ñu bàyyi xel ne yéen donga yi li ngeen di tiitaroo di ko ndamoo ñoo leen ko ëppale fuuf muy sëñ Modou Bakhoum defar nanu lu toll ci 20 fukki daayira ak juróom sëriñ bi nas leen ba ci ku ci gis sa morom mu gënal la sa jëmm waaye nit du defar ay jàmbur bàyyi bokkam li leen sëriñ bi defal lu nu raw la ñuy defal ma wax leen ko tey ngeen xam ko am na lu ma booleeg sëñ Mbàkke Assu mii te jàpp naa ko te ba yomal xiyaam du ma ko dagg am na lu ma booleeg sëñ Abdou Lahad mii jàpp naa ko ba yomal xiyaam te loolu du dagg te sëñ Abdou Lahad ak sëñ Mbàkke Assu bokkuñu waajur wu jigéen sëñ Xaadim ñoom laa bokkal waajur wu jigéen kon loolu ak nasu lay wane ndax ku topp sëñ Mbàkke di nga topp sëñ Mor Faasa mii ndax mooy magam ku topp sëñ Xaadim mii di nga topp sëñ Amdi ñoom ak sëñ As ndax ñoo bokk kon loolu ngeen bàyyi xel ni leen sëriñ bi defaree nu ko raw la defaree njabootam saa bu ñu tabaskee ba ci suba sa bay bàcc Tambadou mën naa am mi ngi dégg sama kàddu bay Amadou Baro ñoom ñaar lay woo ñu toog mooy ñu ki jiitu na jiitu ki topp ci ngeen mel ni aw say kenn bañ a tàqale ko ku ci tàqale ko ñu mën laa dammoo waaye bu sëñ Abdou Lahad jiitoo ngeen topp ci ginnaawam lu ngeen bëgg di ngeen ko am li sëñ Mbàkke wax nag bi ko sëriñ bi wax maa ngi toog sëñ Mbàkke mii
moo wax sëñ Modou Bakhoum ni ko Bakhoum ne ñoo ngi lay santaat bu baax ndax gis nañ nit ñi fi ñu teg ak nit ñu def ñu bëgg nga ñaanal nu ba loolu ñu mën la koo fay ñu am jëf jun la ko fayee. sëriñ bi ne ko sëñ Mbàkke mu ne ko Bakhoum mu ne ko kenn du leen ñaanal yéen sama njaboot gi bu ngeen saxee ci ak jub sax ci jaamu yàlla te juboo ci seen biir lu ngeen bëgg di ngeen ko am. moo tax bu ngeen gisee njabootu sëñ Modou Bakhoum ngi ngeen naan ni ñu jubee ak ni ñu mel daa am lu ñu bëgg te ak njuba ñu koy may muy liggéeyal sëñ Tuubaa kon loolu rafet leen ci njortu te ngeen dal ci xel te xam ni bu nu seytaane fëkkut ci li ma xam ñii fi nekk maa ci gën a yées te fas yéene naa bépp taalibe bu jàkkaarloo man ma raw la ci yow ma raw la ci suñu borom ba yomal xiyam te leer na ma ne ni ma mel man ci li ma njort ak li ma gis ñii ma nekkal ñëpp ñoo ma raw ci loolu kon loolu na ngeen ci rafet njot te bàyyi ci xel ci dundee ci yaakaar bu baax beneen ba ci topp sëñ Modou Bakhoum nii ko te waxtaane guddi yi ñu toll ndax kuy xiyaas ay jëfam natt ko ci jëfi sëñ Mor Faasa daanaa la sëñ Modou Bakhoum faw xana sëriñ Mor Faasa Bakhoum jëmmi sëñ Mor Faasa la yoroon waaye da ko doon laqatoo nanguwul woon a fësal daraam ci sëñ Mor waaye bi mu ñu wanee ginnaaw lañ ko xam sëriñ bi mu nekkee ci biir tawat ji ñu jóge Daaru Salaam dellu Daaru Bakhoum dani ma sëñ Abo ma ne ko Mbàkke mu ni ma na ngeen sax ci jub te ngeen juboo te ngeen jàmm yàlla te ngeen xam ne kër yàlla moo ko yor booba xamuñu lu xew xamuñu lu muy wax waaye gis ngeen sëñ Modou Bakhoum lu leen waaye wax ci moom ci diggam ak sëñ Mor Faasa ci melokaan des na bépp sëriñ bu ngeen tudd fii ñëpp di ko coow ak ku mën a doon jaxasoo wan na ak sëñ Modou Bakhoum ci lu ñëpp xam Daaru Bakhoum dafa daan fekk sëñ Modou Bakhoum ci ay kilifa kenn mënu laa wax nu mu toll kon dalal leen seen xel bu baax te ngeen rafet njort te nag deesu leen sant nag yéen taalibe yi ci genn anam gi ndax li tax ma wax loolu mooy dañ leen a war a wax waaw leen góor te waaw góor ab soññee la bu ñu leen santee gërëm leen di leen wax yenn melokaan yi mën naa am seen xol am ci ñu ci yaafus te yaafus baaxut day yàqub liggéey dañ naa leen takkaat leen seen ndigg yi ngeen laxasaayu te dem liggéeyal sëriñ bi te xam ne li ngeen di jëf sëriñ bi moomu ko yéen a ko moom. dëgg la ëllëg yowmal xiyaam lépp lu fi nit dajale jàpp ne sëriñ bee ko moom nax na boppam ëllëg yowmal xiyaam loola sëriñ bi dina leen ko delloo comme ni ko sëñ Mor Faasa waxee gis nga ki joxe junni ak ki joxe dërëm yàlla seere na ne sëriñ bi xàmmeewul junni beeg dërëm bi jëf ci lay xool kon loolu bàyyi leen ci xel bu baax ñoo ngi tudd nag ci kàddu yi ak ni ñu ko doon jàllalee te xëy na sëriñ bi bëgg nañu jàllalee ko nu ëpp loolu waaye lépp it ci suñu matadi rek la ñoo ngi koy tudd bu baax di jéggalu bu baax nag di leen ñaanal gudd fan ak wér di leen ñaanal kartanu poos ak kartanu jëmm joo xam ne saa bu sëriñ bi wootee ngeen mën a jëf te li ma leen waxoon fan yële jàll maa ngi ciy bàyyi xel bu baax li jàll ci sëñ Mor Faasa lu ñuy dégg la waaye li ngeen jëf ci sëñ Modou Bakhoum lu ñu teg bët la li ngeen tàmbalee ci Cheikh Abdoulaye dañ koo teewee te loolu dañuy ñaan ci kattanu suñ borom mu jëm kanam te am nañ ñu njot rafet lu njott ni loolu kanam la jëm waaye du des ginnaaw loolu liggéeyub sëñ Tuubaa la yéen da ngeen a fàtte ni sëñ Tuubaa moo jëlub loxoom teg ci loxob sëñ Mor Faasa ni tut na waaye barke xaj na ci wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ Mbacke sëriñ Abo macha allah suñuy xol sedd na de ndax wax dëgg yàlla li tax sa mag yi yëkkati kàddu gi jox la donte soññee lañ la wax nga soññu ñun taalibe yi dugal nga ci lu tax ñun ñëpp xalaat ne kàddu gi mën war a ñàkk mooy xamal ñu leen ci sëriñ bi waaye nag ci way juróom wa wala maamam ja muy sëñ Góora ba ci sëñ Moodu waaye suñ jëmm ji toog muy sëriñ Abdou Lahad kon ñu ngi koy ñaanal bu baax toogaay bi mu toog muy toogaay sëñ Moodu Bakhoum suñ borom yàggal ko fi ak yéen ñi topp ci ginnaawam di ay rakam yéen ñëpp ak njaboot bi ak ñun taalibe yi ginnaaw loolu it xam naa sëriñ Bakhoum nañuy jox kàddu gi
mu xam naa dañuy jox sëñ Xaadim ginnaaw bu sëñ Abo wàccee kàddoom rek moom it mu jël kàddu gi bu ñu noppee jox sëñ Laat Baaxum incha allah bu ko defee ñu mayee ak dégloo ak teewlu incha allah. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullah. man nag waxtaanuma ndax li ma doon wax lu lépp sëñ Abo wax na ko waaye li ma ciy leeral rek dama bëgg ñu xam ne njabootuk sëñ Modou Bakhoum lépp lu ñu leen di defloo mën nañ ko xam naa am ci ndigal ak ñàkk ci ndigal ndax foofu mu ne sëñ Abdou Lahad mi dong ay kàddoom ëpp na wurdu woon a wax waroon nañ koo waxal bu ñaan desee mu ñaan waaye taalibe yi xeer ba bëgg ay waxam waaye daanaka mënoon na cee bañ a wax lépp lu muy deflu mën nan ko lépp lu muy deflu bañunu ko loolu laa bëgg ñëpp xam ko leneen li ci des nag bu ngeen gisee waxuma barki démb ba ma agsee fii Touba ba léegi miir laa amee looloo tax tooguma sax toogaay bu yàgg te wax ju yàgg mënuma ko su du woon ak taalibe yi damay tëddi wala ma ñibbi Daaru Baaxum waaw taalibe yi doo nga ma jaral toog boobu ba léegi looloo tax ma jox kàddu gi sëñ Abo mu di ko leeral wasalaamaaleykum wa rahmatullah. barakallah dañ ko ñaanal na wér nee ko na wér. salaamaaleykum mbooloo mi nun ñu fi teew ñëpp dégg nañ li sëñ Abo wax lii njabootug sëñ Modou Bakhoum Baye Jibe ngi toog Baye Ousmane a ngi toog li nu war ci suñu diggante nañ ko def ak ñoom lamb leen addiya ji mu daje fii nun ñëpp ku nekk ci bas bi na lamb addiyam indi ko fii addiya kat du tuut xaaral damay jóg taxaw damay lamb sama addiya bul ma téye kii Baye Gora defal ndànk rek addiya ji ñuy laaj ñi lañ koy laajal waa kër sëñ Mor Faasa Bakhoum lamb leen ko teg ko fii ci kanam Baye Jibi muy góor buy jigéen fu ay nekk na ko lamb waaw addiya da Serigne Moussa Ka lu weewu tànku sëñ Touba sa sut ci moom da doon jaay guro dajeeg sëñ bi mu saf ko mu tibb ca guro ga jox ko mu ñaanal ko mu ami pañe ba xëy am magasin mu xëy gedd ko ne naa topp kii kon ku fi nekk rek di góor buy jigéen addiya war na la ndax ñii nga fi toog kat ñoo nu fi toogal te ban ci nekkee ba léegi war na noo lamb addiya teg ko ci seen loxo muy góor muy jigéen lamb leen mu gaaw addiya nag du tuut sëriñ ma si seen ndongo naan na la toppay ba mbay ma jeex amu ca lu dul benn dërëm mu yónnee ko andi waaw leen góor a waay nii rek la de ab taalibe day nangoo doon ab taalibe de ma ne la addiya day tey fekk fu dara nekk mu def fa dara fekk fu bari mu barkeelal ko fekk fu dara newut mu lamb ko mu ñëw lamb leen addiya ji mu ñëw balaa sëriñ Abdoulaye ta laaj ñaan ñun ñi fi nekk ñëpp nan lamb addiya ji teg ko ci loxoom ñii mu teg ko ci loxoy rakam yii waaw ab taalibe day nangoo ñukk nangoo ñàkk nangoo joxe nag akub xeexayam boo ko dee waaj doo ko def lamb leen addiya ji mu gaaw bu ko defee sëñ bi daal di ñaan man addiya suma waaw jo kooku nee na léegi reeri jot waaye xaalis a ngi ñëw de ndànk rek bul nga yàkkamti adduna de su koy def ndànk lambal mu ñëw waaw ñi fi nekk ay sëriñ lañu dañoo war a paas dellu war a yor seen i kër dara dina rekk seen i poos lamb leen addi ji ñëw bis bi buñ fi jógee bala nu fay jógati di déwén man nag maay sëñ Gora Bakhoum borom Daaru Bakhoum la ma saa baay tudde sëñ Modou Bakhoum dama koo fekk fii yéen noo waxtaan ak moom ba ngoon ma ne ko jëyi saak bi ne ko sëñ bi dama doon dawal taxi te bàyyi taxi saak baa ngi ñaanal ma ci mu li ma tegal fee saak ba te ñëw fii li may def ci sa jëmm ji laa koy def man fu ma laajee ñu jox ma barke Ahmadou Bamba fu ma laajee ñu jox ma fii laaju ma fi dara gànnaar laa daa laaj 1 million damay taxaw laaj ko barke Cheikhul Khadim am na ci ñu ko xam am na ci ñu ko xamut maa la wax lii balaa sëriñ may ñaan nu mu def Baye Jibi addi ji bu doyee rek mu doy ak sa kon yàlla na nga fi yàgg te wér yàgg Baye Ousmane lii da ngeen koo mënut tamay seen rakk mënal leen ko kon nag foo ma def ko bisimilah sëñ Abdou Lahad yàlla na nga fi yàgg te wér borom lamp jërëjëf Baye Gora jërëjëf taalibe yi waa góor kon ñu teewlu rek déglu sëñ bi jërëjëf bis bii laay màggal moom laay woote mooy sama bis fa yàlla bu ko wute
bisimilah màggalu fii Daaru Salaam waaju fi ñëw sooy dellu am xayral maraam nag mooy gën di càkkute fi jërë ngeen jëf. dañuy sant yàlla. sëñ bi wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ne mu ngi julli sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloo ko cant moom sunu borom tabaraka wa taala ne comme ni ko ñëpp waxee. sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ne mu ngi sant yàlla julli ci yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ne mu ngi ñaanal sëñ Muntaxa ak mbooleem xalifa yi nga xam ne nekk nañ ci yoonu murit. mi ngi nuyu sëñ Abdou Baaxum mi fi nekkal sëñ Góora Baaxum di xalifaam. di nuyu sëñ Góora sëñ Cheikh Baaxum ak mboolem xalifa yi fi nekkoon te jàll ak xalifa yi des te nekk fi. nee nag cër bi nga xam ne sunu borom dogal na mu wàcc ci jëm yooyu ci kër sëñ Góora Baaxum nee mu ngi leen koy nungul bu baax a baax. nee nag mu ngi delloo nuyoo ci rakkam yi nga xam ni bokk nañu toog fii te kàddoog sëñ aas gi jib léegi woneel na maanaa jataay bii toog sant mi mu sant loolu kon firndeel na. li sëñ Abo wax nag doy na sëkk. ak lim sëñ Mor Faasa Mbay wax doy na. ndax ñun ñi ñoo bokk bàyyi. ndax xam ne ñii toog kat ñoo bokk waajur. waaye ñaari doomi sëñ Maamun yi. waaye ñaari doomi sëñ Maamun yi. dañ leen beral ak cant. dañ leen di beral ak cant. ndax bu leen neexoon. ñoom tam ñu woote ci geneen wet. ñoom dañuy woote ci geneen wet. ni ñoo bokk bàyyi te bokkuñu benn bàyyi. ni ñoom ñoo bokk bàyyi te bokkuñu benn bàyyi. loolu nag. ne loolu nag. sëñ Touba moo ko effacé ci yoon wi. sëñ Touba moo dindi loolu yi ci biir yoonu murit wi. war na am ndimbal. nit ki su naree am ndimbal. day nangu lu yàlla dogal. day nangu dogalab yàlla. waaye moom. ñun dañoo xëccoowul dara. moom day xëccoowul dara. te loolu mën naa koo waat sëñ Modou Bakhoum moo jur. te loolu mën na koo waat ci kilifaam ko jot di sëñ Modou Bakhoum. ndax dafa doonoon koo xam ne. ndax sëñ Modou dafa doonoon jëmm joo xam ni. ak muñam. ak muñam. ak njariñam. ak njariñam. ak li mu doon wéyaale diggam ak boromam. ak li mu doon wéyaale diggante ak boromam. war naa waral ku ne. loola war naa waral kenn ku nekk. booy roy ci moom. di roy ci moom. la nga roy ci moom it. la nga roy ci moom. mu doon loo xam ni. mu doon loo xam ni. da lay doy. da lay doy. ndax ki doon laaj addee sëñ Mor Faasa di. ndax ki doon laaj addee sëñ Mor Faasa di ndongal jëwriñu daara jooju doon wax sàng ci addee sëñ Mor. jébbalul daaru de. jëmu jooju kat jébbalul daaru. bu doon yaakaar. te bu doon yaakaar. bu doon yaakaar. am na fu mu jébbalu. am na fu mu jébbalu. foofu lay laaj addee. kon lay laaj addee fa kër ga mu jébbalu. mbaa mu laaj ko yóbbu ko foofa. mbaa mu laaj ko yóbbu ko foofa. waaye toog naag sëñ Muudu. waaye toog nag sëñ Muudu. ni ko damaa bëgg ku ma may pàkk daaru. ni ko damaa bëgg ku ma may pàkk daaru. ma dëkk daaru. ma dëkk daaru. kon mel na ni am na lu mu gis ci sëñ Mor. kon am na lu mu xemmam ci sëñ Mor ba wax loola. ba tax mu bëgg a dëkk daaru. ba tax mu bëgg a dëkk daaru baaxum. kon nag ñun ñi dëkk daaru. kon ñun ñi nga xam ne dañoo dëkk daaru baaxum. nan gën a toogaat daaru kon. nan gën a toogaat daaru bu baax a baax. te gën a fonkaat daaru. te gën a fonkaat daaru. xam ni mënuñoo am lu gën daaru. te xam ni mënuñoo am lu gën daaru. waaw fi may daaneele sama kàddu nag. nee fi muy wàcce kàddoom. sëñ Abo wax na ko. sëñ Abo wax na ko. dama koy baamuwaat rek. nee loolu da koy baamuwaat rek. ndax ki jëf moom. ndax ki jëf. war nga ko ni jaajëf. war nga ko ni jaajëf. waaye sant daa am sant yoo xam ni. waaye dafa am sant yoo xam ni. suñu borom lañ koy sant. suñu borom lañ koy delloo. waaye jërëjëf moom nite ko moom. waaye jërëjëf kat nite ko moom doomu aadama. kon loolu taalibe yee ko moom. kon jërëjëf ji taalibe yi ñoo ko moom. ndax ñeenti fan yi yëpp. ndax ñeenti fan yi yëpp. dañoo boole seen alal. dañoo boole seen alal ngeen teewlu. ak seen doole. ak seen doole. ak seen man-man. ak seen man-man. ak seen xol yu rafet. ak seen xol yu rafet. lépp ñu indi ko ci kër gi. lépp ñu indi ko ci kër Daaru Salaam bi ci kër sëñ Mor Faasa Baaxum bi sëñ Modou Baaxum bi. buñ sañoon. ne kon moom bu sañoon. ñoom ñii buñ sañoon ñoom taalibe yi. ñoom ne moom mii bu sañoon ñoom taalibe yi. ñoom taalibe yi buñ sañoon ñoom. ñoom taalibe yi bu ñu sañoon ñoom. kër sëñ Muudu fii dàq. kër sëñ Muudu moo fi dàq. ak njabootam ku ne day yor oto. ak njabootam kenn ku ne dina yor waruwaay.
yor xéewal gu mu mën a matale ay mbiram. yor xéewal gu mu mën a matale ay mbiram yëpp. waaye loolu. xañ na jàllut. loolu day mu ngi ci kanam te agsi na. ndax sëñ Muudu. daana def boo ko ne ñaanal ma. daana def ni soo ko ne ñaanal ma. mu ni nañ ñaan nga gudd fan. nee nañ la ñaanal nga gudd fan yow ndaw li. te wér. te yàgg fi. nee boo fi yàggee. nee ku fi yàgg ku nekk. lu ñëw sa wàll nga ca. lu ñëw sa wàll nga ca. te lu la fekk da nga ca jot. te lu la fekk da nga ci jot. kon nañ ñaan yàgg fi rek. kon yàlla nañ fi yàgg nu ñëpp. di ñaan ci yàlla. mais mu ngi ñaan sunu borom tabaaraka wa taala. ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci daraja yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. suñu borom kattanal leen. sunu borom kattanal leen nun taalibe yi ak mboolem jullit yi. waaw may leen tawfeex. may nu tawfeex. ndax Cheikh Abdoulaye nee na. ndax Cheikh Abdoulaye dafa wax ni. lu waay di ñaan. muy lu baax. muy lu baax. mu ngi ci biir baatu tawfeex. mu ngi ci biir baatu tawfeex. kon yàlla nañ am tawfeex. kon mbokki jullit yi. yàlla nañ am tawfeex nun ñëpp. li nga xam ne. ci li nga xam ni. dinaa ko ci dolli benn baat la. dana ko ci dolli muy benn baat. muy lu waay ñàkk yaa ko xañ sa bopp. lépp lu waay ñàkk yaa ko xañ sa bopp. ginnaaw yàlla. ginnaaw yàlla. daa am loo xam day gàllankoor nit. te dafa am loo xam ni day gàllankoor nit. di baare ay xéewal ba du agsi. di baare ay xéewal ba du agsi ci jaam bi. di dugal nit ci ay tolof tolof. di dugal nit ki ci ay tolof tolof. mooy li yàlla def nit mu naqare la. mooy loo xam ne sunu borom da koo dogal ci doomu aadama mu naqari jàmba. yéenente gi ay safaan. yéenente ay safaan ci doomu aadama. nañ ko wattandiku bu baax. sëñ bi mu ngi nu koy dénk nun taalibe nan koy wattandiku bu baax. ab liggéeyante ci lu jëmut ci lu baax. ak di jëflante ci wàllu xalima wala ñaan ci loo xam ne baaxul ci doomu aadama mbokkum jullitam. day indi gàllankoor. loolu day indi gàllankoor ci jàmba. moo xam àdduna la. moo xam àdduna la jëm. moo xam àllaaxira la. moo xam àllaaxira la jëm. ndax am na ñoo xam ne. ñu ngi barsàq. ñu nga barsàq. lu ne ñu ngi ko fay daj. lu ne nag ñu ngi ko fay daj. dara waralu ko lulul. te dara waralul ko lulul. yéene ju ñaaw ju ñu yéene woon. yéene ju ñaaw ju ñu yéene woon. jëmale ko ci seen moroomu jullit. jëmale ko ci seen mbokkum jullit. te mënaluñ ko dara. te loola mënaluñ ko dara ndax dogal ba sunu borom dogal ci kooka. ndax am na wax joo xam sax du waxee jotaay nii. am na wax joo xam ni sax du waxi jotaay yu mel nii. waaye li may nettali. waaye li muy nettali. nañ ma ko baal rek ma nettali ko. nee nañ ko baal mu nettali ko bisimilah. sëñ Modou Dani. nee sëñ Modou baaxum daf ko mas a wax ni. daa gént ab taalubeem. maanaam ñu indi ko ci armeeli daaru. ñu indi ko ci armeeli daaru baaxum. nee bis bi ñu ko war a indee. nee bis bi nga xam ne war nañ ci indi taalibu boobu faatu. daa fekk ñeenti malaayika. dafa fekk ñeenti malaayika. ñu gas bàmmeel ba mu xóot. ñu gas bàmmeel ba mu xóot. ñu koy xamb. ñu koy xambu. di ko xamb ba mu xonq. di ko xamb ba mu xonq. sëñ bi ne ma ñëw laaj leen ni leen. sëñ bi ne ma ñëw laaj leen lu ngeen jublu ci lii. ne li ngeen def ci armeeli daaru baaxum yi lu ko waral. nii li ngeen def nii ci armeeli daaru baaxum yi lan moo ko waral. nee na tontuwuñ ko. ñooña tontuwuñu sëriñ bi. nee mu mel ne dafa tëddaat. ne mel dafa tëddaat. géntaat lañ ko wanoon. mu dem laajaat leen ko. mu dem laajaat ko ñu doon def loola safaan booba. nee ñu ne ko daa am kun fii indi. mu ni ko barab bii kat dafa am jëm juñ fi indi. ku ñuy wax diw. ku ñuy wax jaar ca tur wa. ndax amul ngërëmul yàlla. ndax jëmm jooju amul ngërëmul yàlla. amul ngërëmul sëriñam. amul ngërëmal sëriñam. moom lañ bëgg a dugal fii. moom la ñu bëgg a dugal ca barab ba. sëñ bi ne bi ma xëyee bay ndékki. sëñ bi ne bi mu xëyee bay ndékki. lañ ko tàggee jëmm jooj. ñu tàggee ko jëmm joojee ko suñu borom waral ca guddi ga. sëñ bi ne bi ñu ko indee daaru. sëñ bi ne ba ñu indi jëmm jooju daaru. waxtu 10 heures lañ agsi. waxtu 10 heures lañu agsi. biñ koy denc. ñëpp dañoo daw dem ci kër yi. ñëpp dañoo delluwaat ca kër yi toogi. ngir aw tàngaay. ngir tàngaay wu barab ba tàng. sëñ bi nee na njortam ñaaw lool. sëñ bi ne njortam ñaaw lool. ci ni kii moom. kenn mënut a tee mu dañ mbir. kenn mënut a tee mu dañ mbir. sëñ bi ne bi ñu ko dencee ba noppi. ba ñibbee ca kër ga. moo woo taaw bi. moo woo taaw ba. woo ko ca topp. daal di dénk ni leen wax leen ni leen. bu ngeen demee. su ngeen delloo ca kër ga. na ngeen wut ñetti daara. na ngeen wut ñetti daara yi dongay daara. yoo xam ne ay gone ci ëpp. yoo xam ni ay gone ñoo ci ëpp. amaguñ bàkkaar. te xam ne amaguñu bàkkaar ñoom dongo yooya. ñu wàcce ay kaamil. ngeen seral seen xol. ngeen seral xoli taalibe yi doon wàcce kaamil booba. ñu tifli ci suuf. ñaan nga ngeen wàcce kaamil ba. jox leen ko ngeen indil ko. jox leen ko ngeen dellusi ko waat ci barabu jëmm jooju sotti ko fi. ngeen suul ko fa. ñu suul ko fa. sëñ bi ne ñetti fan laa tëdd. ne sëñ bi ne ñetti fan la tëdd. ma gént ñu ne ma. ñu gént mu ñu ni ko.
diw jéggal nañ ko. diw moomu kat jéggal nañ ko. kon nañ bàyyi xel ci ni. kon nañ bàyyi xel ci ni. yëngu sa kër sëriñ. yëngu sa kër sëriñ. ci neen. ci neen. mën naa am taxut am la nga bëgg. mën naa am taxut am la nga bëgg. loolu dama ciy wéral li wax si Abo ji rek. nee li ciy wéral wax ji sëñ Abo waxoon sàng. buñ jàppantu nañ jàpp. nee buñ jàppante nan jàpp de. buñ jàppantu. buñ jàppantu nan jàpp. nañ jàpp bu baax. nan jàpp bu baax. jàpp yàlla. jàpp yàlla. jàpp yonante bi. jàpp yonante yàlla Muhammad. jàpp Serigne Touba. jàpp Serigne Touba. te mooy ci sëñ Mor. te mooy nag ci sëñ Mor bu baax a baax. bañ ko caaxaane. buñ ko caaxaane nag ci mooy ga. ñun luñ am sëñ Mor nu ko may. ndax jëm yii kat luñ am rek sëñ Mor. luñ ñàkk nag. luñ ñàkk nag. ñàkk wóolu sëñ Mor rek. ñàkk wóolu sëñ Mor rek nu koy xañ. ndax alxuraan moo ne. ndax alxuraan dafa wax ni. jëmm ju nekk. jëmm ju nekk. ci lam yaakaar. ca la mu yaakaar. dañ koy woo ëllëg. ca lañ koy woo ëllëg. te ñun sëñ Mor lañ yaakaar. te ñun ñii kat sëñ Mor lañu yaakaar ëllëg. bu ëllëgee ku ne da nga woote. su ëllëgee nag ku ne di nga woote. waaye ka la yaakaaroon rek ngay woo. waaye ka nga yaakaaroon rek ngay woo. ku ñu woo gisuñu la nag. ku ñu woo gisuñu la. jàppal ne yaa jàppul woon. jàppal ni sa jàpp desan. waaye sëñ Mor kenn du ko caaxaan. waaye sëñ Mor kenn du ko caaxaane. man nag dama leen a ñee lool. nee moom day ñeene taalibe lool. ndax seenu melo. ndax seenu melo. bëggoon naa ko am. bëggoon na koo am. ndax damay toog bisu iid yu mel nii. nee day toog bisu iid yu mel nii walay gàmmu walay màggal yu mel nii. damay jàng ba ngoon. nee day yendoo jàng ba ngoon. maanaam sama xel laay jàng. nee xelam nag ci lay jàng. ba xam ñii ni nangule sëriñ bi. ba xam ni donga yi ni ñu nangule sëriñ bi. ak ni nuroo ay mbubb. ak ni ñu nuroo ay mbubb. bëgguñ dara manqué. bëgguñu dara ran ak manqué. yow nga sañ sa ba rafet. jëmu jooju moom sañse ba rafet. toog xëy na sa parfum. xeeñoo parfum. di nangu xaalis ba ngoon. di nangu asien addiya ba ngoon. ak tawfeex ju bokkut ak xaalis. tawfeex ju bokkut ak xaalis. loolu war nañoo xam li ñu ko may. loolu yi kat war nañoo xam lu ñu may loola. li ñu may loolu mooy sëñ Touba. li ñu may lool dafa loola mooy jëmmi sëñ Touba ja. sëñ Mbàkke mi dafa am baat bu mu wax. nee sëñ Mbàkke mii bi muy wax dafa am kàddu gu mu wax. waaw ma bëgg koo saraa. mu bëgg koo leeral saraa ko. gis nga yowmal xiyaam. nee gis ngeen yowmal xiyaam. amul kenn kuy tàbbi sawara ku yaakaar sëñ Touba. amul jënn jëmm ji tàbbi sawara ku ta yaakaar sëñ Touba. sëñ Touba moo ni. sëñ Touba dafa wax ni. yow sama borom maa ngi lay ñaan. yow sunu borom maa ngi lay ñaan. nga wuññil ma mbugalum sawara. nga wuññil ma mbugalum sawara. ci mboolem ku ma yaakaar. ci mboolem ku ma yaakaar. ñi juddu ak ñi juddoogut. ak ñi juddoogut. loolu yàlla def na te loola kat yàlla sunu borom nangu na ko ko. ñu sax ci njub rek. kon li ñu war nun nan sax ci njub rek. mooy ni ko gaa yi waxee rek. mooy li ko ñu fi jàlloon waxoon kàddu yi ñu waxal rek. waaye nag de sëñ Mor nee na. waaye nag sëñ Mor dafa wax ni. sëriñ boo jébulu. sëriñ boo jébulu. mu bàyyi soxna àdduna. mu bàyyi soxna àdduna. nga takk ko. nga takk ko. su ngeen séqee ba noppi. su ngeen séqee ba noppi. sëñ boobu joteetu leen dara yomal. sëñ booba kat joteetu leen dara yomal xiyaam. bu yomal xiyaamee. bu yomal xiyaamee. doo gis sëñ bi. doo gis sëñ bi. sëñ bi du la gis. sëñ bi du la gis. te foofu loolu li ma ci jubloo. lee foofu li mu ci jubloo leeral mooy. mooy yàlla gii xew ci réew mi. mooy yàlla gi nga xam ne suñu borom dina ko dogal ci réew mi wàcce ko ci réew mi. nañ ci def ndànk. loolu nan ko moytu bu baax def ci ndànk. ndax gis nga doomi gaa yu baax yii. ndax gis ngeen doomi gaa yu baax yii. ku mooy yàlla ci ñoom. ku mooy yàlla ci ñoom. moo ëpp doole nga mooy yàlla cib donga. moo ëpp doole nga mooy yàlla cib donga. gis nga ñun ñi toog. nee na ñoom ñii toog. ku ci mooyoon yàlla. ku ci maanaam defal loo xam ni neexul yàlla. li yàlla topp donga ba nga xam ni kenn amul garaat ci suñu borom. la nga xam ne yàlla na ko topp donga ba nga xam ne amul garaat ci boromam. lim lay topp moo ko ëpp. li muy ëpp ku baax kooku moo ëpp. kon mooy yàlla ak sëriñ. kon mooy yàlla ak sëriñ. dafa diis. ndax sëriñ. léppam suñu borom la. léppam suñu borom la. ab taalibe. léppam sëriñ bi la. léppam sëriñ ba. nan rafetalaat suñu digg ak yàlla. kon nan rafetal suñu digg suñu borom. te ñun ñaan ci yàlla nag. te ñu ñaan suñu borom tabaaraka wa taala. réew mi fi mu toll. ñan ñaan yàlla jàmm am fi. jullit yëpp nañu bokk ñaan yàlla jàmm wàcc ci réew mi. su fi jàmm amut. duñu am jàmm. sëñ Mor nee woon na. sëñ Mor dafa waxal ni. jàmm boo ko déggee. muccoo ca. waaye ay boo ko déggee. muccoo ca. kon nañ ñaan yàlla jàmm am. kon nan yàlla jàmm wàcc ci réew mi. ndax kat. aw naqar jeex. aw naqar jeex. buñ saaga woon ku ne. bu ñu saaga woon kenn ku nekk. mën nga ko bañ a naqaroo. mën nga ko bañ a naqaroo. ku saaga woon suñ Mor du nu neex. waaye ku maane ku ci jundan ca kilifa googu loolu du nu gënal. kon nag loolu nañ ko invité suñ bopp. kon loolu nañ ko daal invité suñ bopp balaa am. bu ñu toogoon. nit di wax ci sëriñub jàmbur. la ci ëpp solo mooy bañ caa dugg. la ci ëpp solo mooy nga maandu ca. wax ci suñ Mor du nu neex. ndax ku wax ci sëb seen loola du la neex. réseaux sociaux yi xew na. rajo yi nga xam suñu borom wàcc na ko jamono mu xew. nga xam ni maanaam dafa nekk programme tubaab
tubaab yi. nga xam ne dafa nekk programme tubaab yi. loolu ba ko tubaab yi siñanteeg sëñ Tuubaa yàgg na. loola ba ko tubaab yi siñanteeg sëñ Tuubaa yàgg na. ne woon nañ ko Mbàkke demoon nga ci géej gi. waxan nañ ko sëñ Tuubaa yow kat demoon nga ci géej gi. yàq nañ lu bari sa ginnaaw. yàq nañu lu bari sa ginnaaw. sëñ Tuubaa yëkkati loxo. sëñ Tuubaa yëkkati loxoom. daal ni leen waaye li ngeen yàqal ni mu baree. daal ni leen mbooleem li ngeen yàqal mi bari bari. taalibe yi dëgg yi bokkuñ ci. taalibe yi dëggal kat bokkuñu ci biir loolu yi. dëggal sëñ Tuubaa. kon nañ dëggal sëñ Tuubaa. sëñ bi ne foofu la wàcce kàddoom. ñu ñaan yàlla nag. ne ñu ngi mu ngi ñaan yàlla suñu borom tabaraka wa taala. yàlla nañ ko fekk ay déwén. yàlla jitaay bi yàlla nañ ko fekk ay déwén yi déwén. déwén yu baree bari. déwén yu baree bari. ñu yàkkamti. ne jëruñu yàkkamti. jëruñuy daw. jëruñuy daw. ndax lii. occasion la. dafa jàppale ci ñun taalibe yi. benn bis la. balañ ko amaat. déwén rek la. kon am na ñoo xam ni. déggu mbaam rek la ñuy dégg. ne déggu mbaam nag la ñuy dégg. yàlla na ca mucc. boo waxee mu dugg ci nopp bi rek. soo waxee mu dugg ci noppam. bu nee fët fët rek mu jàll. ma ne bu nee fët fët rek loola jàll du ko bàyyi ci xelam. kon nan fexe ba. bokk ci ñuy dégg. bokk ci ñuy dégg. di topp di ko téye. di ko jëfe. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Abdou Lahad Bakhoum. yàlla na la fi sunu borom yàggal yaa ngi mboolem njaboot gi. kon dégg ak jëfe. loolu mooy ndigalul sëriñ bi. dégg ak jëfe bu ñu ko déggee nañ ko taatan comme ni mu ko waxee bu ñu déggee rek bàyyi mu jàll. nañ ko taatan di ci xalaat fas yéenee jëfe ndigal li ndax sëñ bi bu yëkkatee kàddoom dénk ko nun taalibeem la ca gën mooy topp ci di jëfe rek. di faasa baax dama jugoon di warati bàyyi sëriñ Moodu Mati ñu wax ma wey na jannati moo ko fa nekkal foofa baax ma xam ni xencu ay mbiram bu wér te siiwal ay jikkoom bu wér te fonk waa këram moo ma jëriñ ci faasa baax ma xam ni xencu ay mbiram bu wér te siiwal ay jikkoom bu wér te fonk waa këram moo ma jëriñ ci faasa baax